21 parce que Franc ku mu doon njaago ak bu duñ toll nii fierté la fierté parcelloise la fierté képp kuy njaago la fierté képp kuy catholique la fierté képp kuy sénégalais la fierté képp kuy maanaam képp kuy dund sport parce que boo nekkee sportif ngay xool Franc sa xool day sedd da nga xam ne kii day liggéey ñuy maag nga nekk njaago di xool Franc muy dugg si làmb la goo séeréer njaago sa xol sedd nga nekk séeréer di xool Franc bu ñu jugee sa xol sedd nga nekk amateur xool Franc bu duggee stade néegal sa xol donc Franc day bëggal ñëpp waaw day bëggal ñëpp Franc mooy làmb ko noonu laay wax mbër moo xamante ni am na takkusaan bu nekk waaw Franc dugg Pikine def fa lu ne ëmb ne ko tey nga fay mujj dugg waaw non champion la ëmma champion la ndaanaan la ñu ngay ñaanal wér ba ci kanam bu ko dara dal parce que bëgguñu daan ku motul wala ku manqué dara champion daal mais dafa daje xale boo xamante ne daa am fu mu jëm am lu mu bëgg Franc li ma la mën a wax li ma la mën a wax si li gën a en gros suma da nga comprendre ko Franc daanoo gut si làmb dina daanu nag mais instant daanoo gut si làmb kon man li may dégg waa Parcelles naan 20e combat daanoo gut si làmb de bon du ma 20 21 du ma 20 21 mais li ma mën a wax daal mu wóor mu ko teg Franc daanoo gut si làmb waaw Franc daanoo gut si làmb Franc ne ko damaa dégg nga ne njaago du ma daan wax boobu bi ngeen ko déggee lan la leen non sa waay day yàq rek sa waay day yàq rek xam nga maanaam mbër boo parewul athlète sax surtout sport de combat soo parewul la plupart da ngay bëgg di ut foo lay loo jëfandu Modou Lo taxaw xaaral Modou Lo xaaral ki Modou Lo taxaw na fi xaaral kii Modou Lo taxaw na fi signature mbër wax ko en plein signature yëpp di ko dégg diw Modou Lo nee na xeet bi duñ ko daan da ngaa dégg mu communiqué si parce que boobu moom daa pare liggantul te laay yooyu Eumeu Sène bi ñu demee Ziguinchor Franc ngi nuyu waa Casamance nga xam ne fa la paxam ak yaayam jógee Eumeu Sène ne ko doo Sénégal Guinéen nga te pourtant kenn dabaaw ci léegi barki dem Franc jógee France ñëw jug ci podium bi di bonde mu xool booy bi xam ne fii mooy loolu léegi mu daw di laax di wut ay lay naan ay topp ci open press lëmb nga taxaw naan moom wax lii moom wax lii moom na gëm boxam ñëw moom nee na boobu ko daane mu bàyyi bëri si kanam tuuti day bàyyi bëri ndax boobu da koy daan da koy daan ci kanam léegi xam nga Pikine Pikine sax des fois Jean xaaral xam nga waaw Jean xaaral may ko tuuti yàq doomu aadama waaw dëgg la may ko gën ci may ko mu yegg ay caméra la bu wax loolu waaw non ñun néew ñu si njaago moo gën xeet ak gënul xeet xam nga sax lañ nekk Pikine nañu bàyyi bu ñuy bëree ñii des fois di leen dugal si ay dimension yoo xam ne doo comprendre xam nga dañ lay jamono si ba après da ngay mujj ñun koy dégg ñuy waxee sax xam taam ñu di waxee nii ñu ne sportif lañ Franc yàlla xam na ne li ma fi wax yëpp te gëm ko teguma ko ci lu dul sport maanaam moom moo ma ko gëm loo ma gëm boobu ba léegi 13 ans ma koy gunge lamb lu mu wax da koy def moo tax ma sañ taxaw ne Franc daanoogul mais yàlla xam ne teguma ko si gàllaaj teguma ko ci mis teguma ko ci dara gëm-gëm la rek gëm-gëm la donc ñëw nit daan ko mu xoolee sa ngay xaw a kii sa bu ne la hey nee na mu ne la daanooguma soo boo ko waxee man sañ naa koo gëm loolu kese la donc ay waxu ay njaago ay yooyu ay détails la yooyu beneen niveau la Franc buy dem signature open press ay njaago koy yóbbu Franc si bëri ay séeréer koy yóbbu oto yi romb fii gisoo benn njaago bu ci yëg ay séeréer koy ngem voilà donc mooy loolu benn problème noppi na amul benn problème moom waaw problème moom gisuñu ko yaayam tamit même chose ñun ñoo nekkoon ca waañ ba chaque année bii bëre ñooy togg añ bi def ba mu baax gis nga ñeneen ñaa ngi nii ñoom Ndeye Rama Mariama ñëpp koñ bi yëpp koñ bi ni ñuy dundee ak moom baax noppi na moom waxam bëriwul macha allah pour mu siggi sax xool nit sax problème la waaw loolu moom xam nañ ko ci moom waxam bëriwul amul benn problème te noonu la foo xale yi léeg-léeg fii lay jouer xale yi football nga ne waa Franc moom mi jouer xale yi di dàkkante xale yi amul benn problème wax dëgg yàlla ñun daal luñ koy ñaanal fu mu daan jaar na fa jaar macha allah gis nga moo tax ñu def nii gis nga di wane njaago yi di togg di sol lii def ba mu baax gis ngeen waaw. man de dama sa yaay bi de dama déggul olof nag maa yaayu papa man maay caatu yaayam waaw ñoo bokk ndey ak baay ak yaay papa waaw ñun ñu ngi jógee garage Bentiña Bentiña ñu jógee waaw garage Bentiña damay lakk njaago de moom laa dégg waaw papa man ci pour ñaandul bëgg bu war rek a ci sinji ndaka to si ka tiba sinji ki naka ko man ci pour ñaandul bëgg bu war ñetti na jëk tiba rek nu wat waaw loolu de moom man ngam pore ka tengi ka tulum lik me sinji ko nimu sinji ja ko juwat le lik ni tulum ko ñaan on du ñaandul papa bëgg bu war ni ko jafe-jafe du terrain bloc
lu tere no football lu tere no kamput da bande ba rek lu ci jàmm rek tëri ci rek jàmm ba supporteral ko tout ñoom lay ñaanal jàmm ak salaam yéen ñëpp koo xam ne dafa taxaw ci papa rek dama kontaan dama lay ñaanal yéen ñëpp oto bu ngeen dugg ngeen deel wax jàmm salaam waaw maa ngi koy ñaanal man maa tudd Hélène Mendy maa ngi dëkk garas Bentinga waaw man maa caat yi seen yaay waaw maa caat yaay boo gisee sa doom mbooloo mi di ko topp ni muy bëri ji nan la lay def ah man lii lan dama kontaan rek dama kontaan rek waaw dama kontaan waaw da papa ku yaru la doom baayam la jox leen ko mu wax ma ne ko mi ngi noonu ba léegi ñu ngi ci buntu kër gi gis ngeen ay mbokkam lim seede ci moom ak waa koñam waaw mbokk yi ba léegi gis nañ la ci gis la nan ngeen di gisee yëg-yëg bi ngeen di am ci waaw mais sant rek comme d'habitude moom ñun c'est pas la première fois ñi ànd ak moom ci làmb quoi waaw liñ doon gis ak la ñuy gis au contraire bii détermination engagement bi dafa ëpp quoi excitation dañ koy ñaanal suñ borom suturaal ko rek dem mu def lam ñu tàmmal quoi bëre duma daan ñibbi day rafet nañ ci njot incha allah Eumeu Sène na taxaw rek lañ koy wax bu taxawee rek vite fait lay doon ci kàttanu yàlla. kon 30 secondes yi Franc wax da ngeen koy dëggal yéen. incha allah mais daf ñu ko yàgg wax di ko def. Bombardier 25 secondes la. Forza 42. Ama 1 minute ak lu teg. Sokh 1 minute ak lu teg Franc musul bëri arène nationale 3 minutes. arène nationale ba mu tijjee ba léegi def na fa 7 bi mooy def na 8e xaw ma 9e combat musul bëri combat 3 minutes yëpp yi seconde bu bëree 1 minute 2 minutes sax musul bëreewu ko. kon donc bu dee Eumeu Sène 30 secondes même taxaw rek lañ koy wax quoi. lii di 15e combat mbër mës a réussir 15 victoires. Ce sera historique pour la première fois dans la lutte sénégalaise et il le fera incha allah. loolu lu mu leen déy la wala. non du question de déy engagement ñun waxee wuñ cadre mystique Franc gis ngeen ko il s'entraîne régulièrement ne bokkul ak mbër yooyu nga xam ne bu ñu amee combat rek la ñuy entraîner non non tous les jours. mi ngi ci ay entraînement boo amee combat gis ngeen ko day dagg lépp ba fi waa kër geeg lépp dem voyage yi nekk ci business am benn 1 mois 45 jours ñibbi si waat donc kooku neex na ñaanal quoi te li muy wax tamit lu mu gëm la te ci gëm-gëm ak entraînement la ko teg te waxula ak Eumeu Sène feneen quoi moo tax dañuy ñaan yàlla rek ci kanam suñu borom suturaal bi waxtaan bi du léegi guddi la ak suba incha allah. cela veut dire que yéen pare ngeen daan ngeen. non bu taxawee dañ koy daan incha allah. mais sëñ yi lan la ma gis ñu bari takk ko ci yéen. non lii du dara yu fi njaawale rek lii du dara dañoo jox rek ne ñu am leen tax leen non yaakaar moo ko de mag jee ñu ko jox mag jee ñu ko jox rek kenn digaluñu ko dañ ko tax nii rek pour la forme quoi mais nañ ñaan yàlla rek suñ dem kooku mbër dem na suñ borom suturaal ko mu may ko ndam quoi ñu ñëwaat fii waxtaane waat ko incha allah jaajëf